waaye ànd boo gis it am na fu mu yem nii la ko yàlla bëggee woon. Baay Jóob Faal yow de ñibbil Baay Jóob ñibbil yaay Baay Jóob Faal yow yàgg nga fee. Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw mi leen nuyuwee jox na seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nara daral kii di Abdou Mbow gannaaw li xewoon démb ca Palais ñu gis ko humiliation bi nga xam ne nii humilier nañ ko mais maa ñu dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné goo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi te nga wax ñu sa xalaat ci commentaire yi sama gars yi aimé leen vidéo yi bu baax a baax loolu mooy tax YouTube mën a conseil suñuy vidéo ñi nga xam ne nii abonné guñu ci chaîne bi ñu mën a seetaan suñuy vidéo dem ba abonné ci chaîne bi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. mën a caan rek ngeen di fuurale tànk. Sénégal option bi ñu jël pour leb te leb bi gën a bon la ñuy def dem nañu bay leb ay eurobond yaa ngi wax eurobond. oui yaa ngi wax eurobond. oui mais eurobond mooy la. mooy dugg ci mooy expliqué. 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 nit dafa leb dañ naan ko da ngaa am dañ laa lebal crédit gage wala bi nga xam ne moom la état mën a leb ñun leb bi gën a bon moom la Sénégal di leb. lu tax mooy li ñuy wax eurobond. eurobond waaw. eurobond mooy xam nga euro mooy xaal mooy Europe. waaw mooy Europe mooy euro. bon mooy obligation. maanaam loolu rek lay firi léegi li ma bëgg a leeral mooy bu dee nit dafa leb dañ naan ko da ngaa am dañ laa lebal mois bi yëpp ku ma lebal dinaa la tegal 6%. maanaam boo ma joxee 1 million. dama lay tegal 6%. boo ma joxee 10 millions dama lay jox 6%. fii dafa bari ay milliards yow mois boo ko defoon tey dafa am ay milliardaires. man yow da ngay dem leble benn 10 milliards. léegi nag obligation mooy boo lebalee rek da ngay wax ne délai sàngam lay fay. dafa am këyit boo leen di jox. nga xam ne obligation la boo demee trésor dañ lay fay obligation boobu loolu mooy eurobond. léegi Europe ñoom ni ñuy dundee dafa am réew yu am doole ku mel ne ay Grèce yooyu amuñ doole am France Allemagne ñooñu dañoo am doole. léegi pour réew yi am doole dimbali réew yi amul doole duñ la lebal duñ def dara dañ naan ñun Europe gi yëpp dañuy def benn bor bu ñuy leb boo xam ne ñun ñëpp a koy leb ñi soxla ak ñi soxlawul. ñu daan ne nu ñu koy lebe ñu daan ne léegi dañuy def appel à l'épargne publique mooy ñun Europe bi yëpp dañu soxla maanaam 10 000 milliards de dollars. mais dañ koy fay ci 2 ans léegi ñëpp ay leble suñ paree ñu séddoo ko ku mel ne Allemagne temps yi mi ngi ci bëgg a génn parce que moom nee na soxlawul li muy leb maanaam soxlawul léegi France Allemagne par exemple Bruxelles mooy Belgique ñooñu léegi ñoom Grèce ñoom bu ñu amee dañuy dem defi seen infrastructure gaaw dem seen dëkk gaaw def li ñuy def. France day yor xaalis bi Allemagne da koy yoree keneen ñeneen dañ koy yor léegi ñoom dañ xam lu ñu koy def léegi dañ koy dajalewaat ñoom maanaam daal di ñëw Afrique xam nga ñoom sotti ko fi leb nañ léegi ñoom ameel nañ seen askan ameel nañ banques yi par exemple 6 maanaam 6% yu ñu war a fay léegi yow par exemple lebal nga ma xaalis bi te man soxlawuma ko ba noppi war naa ci génneewaat 6% fay ko mooy wëlbatiku lebal lan laa ci jublu léegi dama doon dimbali Grèce ñoom dañ naan buñ def noonu léegi réew mi man dañuy dajalewaat seen bor yooyu ñoom daal di defaat lebalaat ko Afrique léegi lu ñu koy lebalee Afrique mooy dañ ko koy joxe ci eurobond mooy obligation daal ne ko léegi nag 8% laa la ko lebalee. ñoom ñu gagné ci 2%. léegi ñoom 6% yi nga waroon a fay ñee maanaam. pays africain yi ñoom fayal na leen ko ba noppi ñu gagnéwaat ci ñoom 2%. pays africain yi ñoom fayal na leen ko ba noppi ñu gagnéwaat ci ñoom 2%. loolu moo tax mbirum laaj. su chef d'état africain demee fee dañ koy sax forcer bor yi. Sénégal option bi ñu jël pour leb te leb bi gën a bon la ñuy def dem nañu bay leb ay eurobond yaa ngi wax eurobond. oui mais eurobond mooy la. mooy dugg ci mooy expliqué.
mooy dugg ci mooy expliquer. dafa désolé waay. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo ndeysaan lii mooy àdduna billaahi ndax tey jii nii boo leen seetloo kii di Abdou Mbow dafa doon jege président Macky Sall di ànd ak moom di gisanteeg moom di ko woo téléphone di dégganteeg moom tey jii nii mu bëgg ko jege ñu ne ko munoo ko jege garde rapproché yi buux ko fële ne ko dama nga toog ji nguur gu bees moo fi am nguuru changement nguur gi nga xam ne ni dafay xeex toog muy dox ndax la preuve gis nañ ne kii di Ñaaxarañ Lo doon wootee boppam tiktokeru président de la république bu mu bëggee dugg palais comme ni mu ko doon faral di defee dañ ko teg ca buntu ba ne ko yow mënoo dugg yow amoo accès dugg biir palais. Abdou Mbow tamit di àndal ki nga xam ne nii mooy président Macky Sall ak président Bassirou Diomaye Faye ñu ne ko yow amoo droit topp leen demal nga aw nee gis nga nag lii mooy Sénégal lii nga xam ne nii waa toog muy dox ak waa nguuru Macky Sall waa Benno Bokk Yaakaar ñi ngi ko doon def yëpp tey jii nii loolu jeex na tey jii nii yàlla teg na fi nguur gu bees muy nguuru président Bassirou Diomaye Faye ànd ceeg président Ousmane Sonko mu sell mi premier ministre ñu naral liggéey Sénégal ndax tey jii nii lu lay wane ne nguur gi ni ci ay tappale la nekkoon xool leen vidéo bi nga xam ne nii tegal naa leen ko. Abdou Mbow mënul sax expliquer lan mooy Eurobond Cheikh Bara Ndiaye expliquer ñu ko ci expliquer bu leer nañ muy wane ne ci dette yi nga xam ne nii état Sénégal bàyyil na ko fi kii di président Bassirou Diomaye Faye mu doon dette gi nga xam ne nii dette bu bare bari la. wala amul. waaw loolu dafa leer. ndax tey jii nii comme nguur gi nga xam ne nii dafay jeex nguur gu ci nekk da ngay bàyyil sa beneen nguur gi nga xam ne nii mooy waaj a ñëw ay boot yi nga xam ne nii ci turu Sénégal lañ ko lebee tey jii nii bu ñu demee xooli ji boot yooyu noonu yi nga xam ne ni Macky Sall bàyyil na ko fii président Bassirou Diomaye Faye kenn xamul nu mu toll moo taxit dañoo war a takku bu baax a baax comme président Ousmane Sonko nu mu ko waxee jàppale leen liggéey Sénégal changer Sénégal kalaasu Abdou Mbow gii nii ak kalaasu Ñaaxarañ Lo ak ñeneen Ablaye Mbaye Péex ñu dem toog ji ndax ay nit yi nga xam ne nii lañ doon nañ ànd ak président Macky Sall ñenn ñi di occuper ay fonctions yi nga xam ne nii mérité wuñu ko ndax Sénégal moom dañoo toll fi nga xam ne nii ak nguuru président Bassirou Diomaye Faye place bu nekk ak ki ko yellool appel à la candidature nga yelloo poste bi ñu jox la ko yellooloo poste bi nga dem togg ji pas ay marché yaa ma neex ak yooyu noonu fal naa la décret bii nii ndax lan da nga ànd ak man xeex wala ndax lan da nga transmet ñëw ci sama parti sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon di ñaanal président Bassirou Diomaye Faye yéen bi yàlla na woyof mu ànd ci président Ousmane Sonko premier ministre am ak askanu Sénégal gi yëpp di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.